asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 dañu koy dooree ak suñu équipe nationale basket bi nga xam ne tey jii football nañu final bu ndaw bi muy 3e place bi nga xam ne doxoon na seen diggante ak Cameroun. Sénégal nag jàpp Cameroun door ko door yu métti voilà ñu gis na nag ci 3e place boobule fi mu ne ni moo jox Sénégal ñu am ab médaille ndax amuñu woon li nga xam ne mooy médaille bu fekkonte woon ne ñàkk nañu match bi loxoy neen la ñuy ñibbisee waaye jël nañu médaille bronze bi kon Sénégal ci ndam lu mu am ci kanamu Cameroun mu toll ci 98-72 Cameroun Sénégal jekku dëgg la ko def voilà da ko duma ñaari poñ képp moo tee Sénégal am téeméeri poñ xam na arbitre bi waroon na yokk benn minute rek dégg nga maam Sénégal daal di def li nga xam ne mooy téeméeri poñ voilà 98-72 la Sénégal dóor Cameroun. waaye ci ndam loolu nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Jean-Jacques Boissy mooy ki nga xam ne moo ci gën a ràññeeku ndax dafa dal di def ab record loolu mësul am ci li nga xam ne mooy Afrobasket Coupe d'Afrique maanaam ci wàllum basket li nga xam ne Jean-Jacques Boissy def na ko nee nañu mësul am ci taarix bi mooy marqué 40 points ci benn match voilà loolu la dal di def tey ji ñeent fukki poñ la dugal moom kenn kon mën nañu jàpp ne bokk na ci basketteurs yi gën a xarañ ci fii ci Afrique ndax lii mu def amul benn africain bu ko mës a def ci Afrobasket donte ne Sénégal toog na waaye dal dinay wane boppam bu baax ba ñu ràññee ko moom kooku ñuy wax Jean-Jacques Boissy voilà comme ni ma leen ko waxee moom moo def loolu nga xam ne mooy record boobu Sénégal gagné li nga xam ne mooy 3e place bi indi li nga xam ne mooy médaille bi kon loolu nekk loo xamante ni mën nañu jàpp ne voilà ndam la pour Sénégal ndax kat dem loxoy neen ñëwee loxoy neen itam dëgg-dëgg xaw na metti waaye comme indi nañu li nga xam ne mooy médaille loolu gars yi am na solo lu mooy loolu ñu gis ne Manchester United doon na football ci bëccëgu tey bii waaye dafa match nul ak Fulham 1-1 Manchester United amagul victoire ñaari match benn point la amagum ci ndorteelu li nga xam ne mooy saison bile ak recrutement yi ñu def yépp Manchester United ba tey ji bu mel ni voilà dara changé gu fa voilà donte ne keroog joué nañu contre Arsenal dóor leen ñenn ñi jàpp ne kat mbir mi baax na li ñuy football rëy na te nag mënuñu woon gagné Arsenal ndax Arsenal da ko dóor tey ji encore ñu am équipe bu gën a ndaw Arsenal muy Fulham voilà dal di dégg maam témbo ak moom benn te nag matchu tey bi Manchester United amoon na li nga xam ne mooy penalty waaye nag kooku ñuy wax Bruno Fernandes da koo dal di dégg maam sànni ca kaw loolu sax day mu ngi xew ci premier bitan bi waaye nag dégg maam ñu am benn bit boo xam ne leen yoro dal dina koy dugal waaye kii di Smith Rowe di ancien joueur Arsenal dal di ñëw égaliser pour équipe boobu la di Fulham benn boobu la jogante gi dal di jeexee voilà ñu gis na nag ñi nga xam ne ñoo di waa United bu fekkoonte woon ne dañuy football comme ni ñu defoon ne ni ki keroog voilà contre Arsenal dégg maam tey ji ñëw ñàkkaat itam xëy na du ñàkk ñenn dinañ génn wax ne mbir mi baax na waaye matchu tey bi Fulham moo def lépp daanaka maanaam Fulham moo dominé Manchester United Fulham da koo sëpp ci wàllu gépp ci lépp nag ndax bu ñu xoolee li nga xam ne mooy possession bi Fulham moo ko dal di téye 52 Manchester 48 waaye itam bu ñu demee ci li nga xam ne mooy tiir yi Fulham moo ëpp ay tiir Fulham am na lu toll ci 13 ci ay tiir Manchester United 10 la am voilà maanaam bali ñu dóor mu dem ci kang yi Fulham def na ko fukk ak ñett xam nga kooku kon moo ëppoon ay occasion xëy na yu mu war a mën a dugal Manchester United fukki yoon képp la ko dal di def waaye nag ci kaw 13 yooyu ne ñoom waa Fulham dal dinañ ci cadré 4 Manchester United 3 bit képp la dal di cadré maanaam 3 ballon bokk voilà kon moo ngi noonu ñeent bal la ñu dóor mu dem ci kang yi voilà ñii di waa Fulham ñoo def loolu Manchester United ñetti képp la ñu dóor mu dem ci kang yi maanaam mooy li ñu cadré voilà 13 yi 4 la ci cadré Manchester United 10 yi 3 la ci cadré ba tey ji Fulham moo ne ci kaw big chance yi voilà muy occasion yi nga xam ne daal jàpp nañ ni lu waroon mën a dugg la Manchester United am na ci li nga xam ne mooy ñaar Fulham am ci ñett ba tey Fulham moo ne ci kaw même buñ demee ci bal yi nga xam ne dañ koy passante sax am Jóob joxal Njaay Fulham li mu def ci ay pass Manchester United defu ko Fulham a ëppale 335 Manchester mu ci 323 nga dem ci corner yeeg hors-jeu yeeg maanaam wàllu goolaat rek Fulham moo ne ci kaw Manchester United kon dañuy gis ne mbir mi xëy na soppeeku amagu ci wala xëy na ñu bari am nañu yaakaar nag ci joueurs yu bees yi nga xam ne jënd nañu leen mais nag dara soppeekugul ndax résultat bi ba tey ji mën nañu jàpp ne dara doxagul te nag xëy na bu ñu gañe woon yëpp tey ji ñu ngi ci juróom-benn ci ay poñ du ñàkk bu ñu footballee li nga xam ne mooy deuxième journée ba mu jeex moom équipe ya ne ci suuf ci lay doon voilà ñaanal leen ko Manchester équipe bu soxla ñaan la ndax kat li mu def ci effort yëpp ci transfert ba tey ji dara changé gul jàpp nañ ne soxla nañu ñaan lool ndax kat seen coach bi dëgër na bopp indi na système am bu bees li mu yor ci ay milieu de terrain ni ñu bare ñaar képp la ciy soxla ndax système bi mu football lu ëpp ñaari milieu de terrain mënuñ ci football moo tax loo ci gis ñu ëpp ci boy yi dañuy toog ci banc bi voilà Bruno ak Casemiro ñoom la ñu gis ñooy faral di titulaire te it buy def changement it mënul def changement bu romb ñaar ci ay milieu de terrain ndax dafay attaque ak li nga xam ne mooy 3 joueurs
voilà kon da ngay gis ne ak li nga xam ne mooy piston yi muy am ñaar képpay na ci digg bi loolu nag nekk loo xamante ne ni ki daaw la ñëw dégg nga maam samp ko fi ba saison bi jeex doxul ren ji encore loolu la bëgg a continuer moo tax yitte woon a ñaan ndax li nga xam ne moom lay teg nii te dëgër ci bopp bu dee soppeekuwul jàpp nañ ne mën nañu am saison bu gën a bon sax bi nga xam ne def nañu ko daaw waaye nag comme ni ma la ko waxee ñaanal leen United da ko yitte woo lool seen coach boobu may wax muy Ruben Amorim xool leen bu baax a baax li mu def ci Manchester United ba mu fi ñëwee ak léegi li mu am ci point li mu joué ci match sax ko ëpp ma ne musiba la 29 match Manchester United joué na ko ci ron kooku di Ruben Amorim 28 points lañ ci dal di am voilà maanaam bu fekkonte wala dañ ne match bu nekk sax benn point la cay am moom mënul am loolu ndax li mu joué ci match mu ëpp sax la mu am ci point 29 match yooyu ma leen wax 7 victoire la ci am 15 défaites ak li nga xam ne mooy 7 match nul AC Milan déggoon ngeen ne dañu bëggoon jënd kooku di Victor Boniface ba ñu amoon déggoo seen diggante ak Leverkusen ma ne deal ba yàqu na kooku di Boniface takkal nañ koy bagaasam ba mu dellu ci Allemagne AC Milan nee nañu ñoom duñu jënd gannaaw bi ñu amalee visite médicale bi ba noppi voilà dañoo gis na daal kooku nga xam ne mooy Victor Boniface mën nañu jàpp ne ndisiti wopp la wérul li ko waral mooy blessure xam ngeen daaw amoon na ko fi boo xam ne teewoon na ko dem ca kaan ba blessure bu yàggoon sax voilà muy nii injury boo xam ne amoon na ko léegi nag loolu nga xam ne mooy gaañu-gaañu boobu mu amoon ci oom bi wér na de waaye daal bi ñu ko saytoo ci li nga xam ne mooy visite médicale bi dañoo gis ne daal mën na ko indilaat jafe-jafe wala boog li nga xam ne mooy performance ya mu daan def moom Boniface xëy na dootu ko mën wala boo xëy na bu dee dina ko mën it ñoom duñu jël risque boobu maanaam daal duñu jël risque jël Boniface bi nga xam ne wóoluwuñ ko wala dal di ciy def koppar yi ñu toll mu ñëw foofu du leen mën a indil dara wala loolu nekk loo xam ne AC Milan ne lañ duñ jël risque bi moo tax woon nañu waa Bayer Leverkusen leen seen joueur a ngoog Boniface it wax nañ ko ne acca mën nga dellu foofu la ci Allemagne ni ki démb lañ ko yeewi gannaaw bi nga xam ne matal nañ loolu di visite médicale bi kon transfert bi yàqu na Boniface dafay dellu Leverkusen Milan nag day wéy ci marché bi ngir wut ab attaquant ngir gën a renforcer ab attaquant ñu ngi wax sax ku ci mel ni voilà Dusan Vlahovic boobu nekk ca Juventus waaye nag foofu it dañuy wax ne dafa am jafe-jafe bu ndaw li tax mooy moom salaire am dafa xaw a diis ndax nee nañu fukki million lay fayeeku ci at mu nekk te loolu nag nee nañ ñi di waa AC Milan xëy na ñoom duñu ko mën loola mooy jafe-jafe bi am na yeneen i joueurs yoo xam ne ñu ngi leen di topp jamono bi ñoom waa Milan ndax bëgg nañu filek marché bi di tëj ñu indi ab renfort lu mu néew bu dee benn sax ci ay attaquant ngir gën a dëgëral si yenn équipe Angleterre moom Aston Villa Leverkusen Bayern Munich ak ñooñu di waa Galatasaray ba ci Red Bull Leipzig ñëpp dañoo bëgg kooku nga xam ne moom la ñuy wax Nkunku moom nag RB Leipzig dafa la jógee woon sax xëy na ñoom dañ ko bëggaat ndax ñu ngi ci yoonu ñàkk kooku ñuy wax Xavi Simons te nag xëy na fi ne buñ ko doon jënd it duñu ko jëndee la ñu ko jaaye woon voilà xawoon na cher ba ñu koy jaay waaye jamono bi gis nañu ne kooku di Nkunku xëy na njëgam taxu koo cher jamono bi ñoom it ñu ngi ci buuxante bi Leipzig Bayern Munich Galatasaray Bayer Leverkusen ak ñooñu di waa Aston Villa ñi ñëpp jamono bi nee nañu ñu ngi ci kooku ñuy wax Nkunku bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi benn semaine nag moo des ci transfert yi lu waaye di def it boo gaaw ci ndax léegi tey marché bi daal di tëj moo ngi noonu gars yi loolu la fi gënoon fes waleen topp Sen Sport 221